sa prof néna da la nopp dalay laaj ce numéro de téléphone pour gis la so wacce so bañé mu may la notch bonne wala mu dakk la dalay wo goudi dalay sonal ak ay message dalay né bo génné ak mom yaay ëppalé note ci classe bi nga fogg né mëno wax dit wayé mën nga bañ tout yow wanté du ci yow bo di jangalé kat da nga wara ar ndaw yi ngay jangal jangalé kat dafa wara ar ndaw yi mi jangal ci bép abus sexuel jangalé kat warul na banté ak ndaw yi mi jangal so bëggé ar xalé jigen yi da nga wara sam sen jangal.